أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen baalu àq di sàkku ci yéen ngeen baal ñu àq tey nag dañoo ñëw ak yéen pour waxtaanee benn thème buñ gis ne am na solo loolu muy al adlu maandu soo xoolee dafa bokk ci valeur yi nga xam ne valeur humaine yi nga xam ne doomu aadama da koy sàkku muy nekk yi nga xam ne mooy yéwénal dundu nit ki ak famille bi ak société bi ak wàllu politique yooyu yëpp maandu su ca amul du mën a sotti ba nga xamante ni suñ borom subhanahu wa taala xamal nañu ne bokk na ci li tax mu yónni yonant yi mooy taxawal ak maandu ci kaw suuf أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط kon amul lu gën a rëy loo xam ne yàlla da koo def li nga xam ne mooy jubluwaay li tax mu yónni yonant yi jubluwaay bi gën a mag ci li tax mu yónni yonant yi nee na mooy pour ñu taxawal maandu nag suñ ko bëggee xamle mooy lan mooy ku nekk nga jox ko àqam borom àq ju nekk nga jox ko àqam moo xam borom àq ji kenn nit la wala am mbooloo la wala am mbir la bañ a ëppal bañ a wàññi bul wàññil kenn àqam bul tooñ kenn suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne wa samaa rafaaha wa wadaa al mizana alla tatgaw fi l mizan wa aqimu l wazna bil qisti wala tuxsiru l mizan su ko defee lislaam dafay digle maandu ak sa bopp nan ngay maandoo ci ak sa bopp mooy nga fexe ba am équilibre sa diggante àqu bopp ak sa àqu boroom ak àqu ñeneen ñi ndaxte comme ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di waxe Abdullah ibn Amr bi nga xamante ni daf daan fàtte àqi boppam du nelaw di woor fu mu toll yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna li badanika alayka xaqa wa inna li aynika alayka xaqa wa inna li ahlika alayka xaqa wa inna li zawrika alayka xaqa mu ne ko sa yaram da nga koo ameel àq say bët da nga koo ameel àq sa soxna ak sa njaboot da nga leen a amal àq ñi ñëw sax di la ziyaare si da nga leen a ameel àq moo tax lislaam dafay digle maandu ak famille bi nga maandu ak say soxna maandu ak say doom fankixu ma taaba lakum min annisaai masna wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum alla taadilu fa waaxida kon dem na ba nga xam ne soo mënta maandu sax daf lay wax ne la nga yam ci benn soxna say njaboot say doom nga war cee maandu comme ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon Bachir ibnu Saad al Ansari bi nga xamante ni dafa may benn doomam te mayul ña ca des bim ñëwee di ko seedeloo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ko demal ci keneen mu seede ko waaye man loolu duma ci seede ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum ragal leen yàlla te ngeen maandu ci seen diggante ay doom l'islam naka noonu ba tey dafa bëgg maandu ak nit ñepp maanaam moo xam koo bëgg la moo xam koo xam ne da nga koo bañ wala sa noon la bu la bëggeel gi yóbbe ba nga xamante nii da nga koy jox loo xam ne du cëram ñàkk a maandu naka noonu tamit bul bañ nit mukk ba tax nga xañ ko àqam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala alquranul karim day wax ne même ki nga xamante ne da nga koo bëgg bu mu la tee maandu yaa ayyuha allazina amanu kunu qawamina bil qist shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw il walidayni wal aqrabin maanaam même su fekkee ku la jege la sa waajur wala ku la jege bu mu la tee maandu di waxaat timit ki nga xam ne da ngeen am ak nooneel timit nooneel googu bu mu tax nga bañ a ñàkk a maandu ba koy xañ àqam ba tey suñ borom subhanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha allazina amanu kunu qawamina lillahi shuhadaa bil qist wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala alla taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha soo xoolee su fekkonte ne bañ a guddal
waaye soo xoolee histoire politique wala judiciaire bu l'islam da nga ciy gis ay mawaqif raia maanaam ay xew-xew yu yéemu ci maandu goo xamante ni saxaaba yi ak ñi ci seen gannaaw maandu woon nañ ko ci seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom lañ jiite woon. naka noonu l'islam day digle sooy wax nga maandu maanaam bul mer mukk ba tax nga wax loo xamante ni du dëgg, bul gërëm mukk ba tax nga wax loo xam ne ak neen la. suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax ne wa iza qultum fa'dilu walaw kaana za qurba, sooy wax na nga maandu même su fekkente ne ku la jege la. di wax timit na nga maandu booy seede, na ngay seede loo xam, bul ci yokk bul ci wàññi, bul neen de wax seede ci ak neen te bul ko soppi. suñ borom subhanahu wa taala di wax ne wa ashhidu zaway adlin minkum wa aqimu shahadata lillah, sooy joxe seede na nga ko joxe ngir yàlla te na nekk loo xamante ni kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist comme ni ko alquran waxe. naka noonu yow mi nga xam ne da ngaa jiiteem réew wala nga jiite lu mu mënti doon wala ngay àtte, yàlla mi ngi lay fàttali ne la maandu mooy sa asaas, mooy fondement bi. inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaas an taxkumu bil adli. soo xoolee ahadis yi yonant bi ay xadisam yu bëri yoo xamante ni dafay xiirtal nit ñi ci maandu, di wax ne juróom-ñaar ñi nga xamante ni yowmal qiyaam suñ borom dina leen keral ci keram googu, bokk na ci nga xamante ni kenn du delloo seen ñaan, bokk na ci imam boo xamante ni dafa maandu. soo xoolee l'islam ni mu xëree ci maandu, noonu la xaraamale tooñ, gën gaa metti, gën gaa xaraamal, résister ko, xeex ak moom, moo xam tooñ sa bopp la moo xam tooñ keneen la. surtout nag su fekkente ne kiy tooñ dafa nekk ku am doole te ki ni tooñ dafa néew doole, moo xamante ne ni moo xam ku jiite la di tooñ ñi jiite. te saa boo xamante ni faiblesse su nit ki gën naa metti rek, ki la gën a faible tooñ ko moo gën a metti. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne wattaqi da'watal mazlumi fa laysa baynaha wa bayna allah hijab, na nga moytu ñaanu kuñ tooñ, digganteem ak suñ borom subhanahu wa taala amul benn kiiraay. naka noonu muy waxaat ci beneen xadis ne ñaanu kuñ tooñ yàlla da koy yëkkati ba ca kaw asamaan sa, ubbil ko buntu asamaan yëpp. yàlla su boppam suñ borom subhanahu wa taala wax ko ne ko wa izzati la ansurannaka walaw ba'da xiin, yow mii nga xam ne dañ laa tooñ, force ma joxaat la sa àq te danaa la dimbale ba nga ci la tooñ xam ne tooñ na la. bokk na ci yi nga xam ne moo gën a ñu war cee wax ci maandu ci suñ jamono ji ñu toll, mooy li ñuy wax al adlu al ijtimaai yi, li ñuy wax justice sociale, maandu ci wàllu ni ñu jëflante ci suñ biir. comme ni nga xam ne noonu la ñuy séddalee sarwa bi, maam koom-koomu réew mi niñ koy séddalee, ba pare ñu may population bi ñëpp ñi dëkk ci réew mi seeni occasion yi tolloo, ku nekk loo liggéey ak effort boo def ñu fay la loo xamante ni dafa dëppoog lool. bañ a def li nga xam ne mooy am ci ñenn ñi wala yenn réew yi nga xam ne ñi am kàttan ak ñi am doole ñoom ñooy bénéficier, ñi nga xamante ni ñooy ñàkk doole ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy sonn toujours te duñ am dara. su ko defee gap bi nga xam ne dafa nekk ci diggante population bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo dëkk ci benn société bi, gap boobu ñu séddale richesse yi ba nga xamante ni gap boobu dana dañ. te loolu nag soo xoolee l'islam kenn ñu jiituwu ko ci. l'islam même ca Màkka avant sax ñuy egg Madina dafa joxoon loolu yitte ju am solo. demoon na ba nga xamante ni xoola lu gën a yéeme lii ci alquran, ñi nga xamante ni dañuy dugg safara suñ leen laajee lu leen dugal safara, lu ñuy wax xaalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin, maanaam daawuñu leel miskin yi. loolu rek sax mën naa dem ba dugal la safara. yemul foofu sax ne doo leel miskin, waaye sax am na ci ñoo xamante ni li tax ñu mbugal leen mooy daawuñu xiirtal nit ñi pour ñu leel miskin yi, daawuñu xiirtal nit ñi pour ñu leel miskin yi. araayta allazi yukazzibu biddin fa zalika allazi yad'u al-yatim wala yaxuddu ala ta'amil miskin. daawul xiirtal pour ñuy leel miskin yi, waxul yow ngay joxe sax waaye ngay xiirtal keneen. kon soo xoolee te ñàkk a xiirtal nit ki pour muy leel miskin gi, soo xoolee yàlla léeg-léeg da koy boole ak kufru billahi taala.
maanaam ak weddi yàlla daf leen di lënkale ndax soo xool aaya bi mi ngi wax naan xuzuuhu fa xulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una ziraan faslukuuhu innahu kaana laa yuminu billahi alazim wala yaxwaddu ala taami almiskin maanaam mu ne jàpp leen ko ngeen seene ko dugal ko safara ndax moom daawul gëmul woon yàlla te daawul xiirtal nit ñi di leen ñaax pour ñuy leel miskin yi kon soo xoolee looloo tax l'islam daanaka mission lépp mi ngi nekkoon ci xeex société bi nga xam ne ab société jaahili la li taxoon parce que société boobu soo xoolee li ci ëpp mooy kuréel gi nga xam ne dañoo faible amuñu dara dañ leen daan def lu leen neex di lekk seen miraas di bëgg xaalis duñ ci am benn yërmande kalla bal laa tukrimuuna al yatima wala taxadduuna ala taamil miskin wa taakuluuna turaas aklan lamma wa tuhibbuuna al maala xubban jamma yooyu yëpp moo tax mbugal mi leen dal leen l'islam dafa yittewoo trop couche yi nga xam ne dañoo néew doole ci société bi soo xoolee mais yamul ci yittewoo leen ci ay wax waaye dafa teg ay yoon yoo xamante ni pour ñooñu mën a génn ci métit woowu ñu nekk nga xamante ni ci société l'islam bépp nit dañ ko war a wutal liggéey boo xamante ni méngoo na ak ay capacité am képp koo xamante ni da ngaa xiif société bi seetaan la te lekkoo kooku li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laysal mu'min billazi yashba'u wa jaaruhu ila janbihi jaa'i' nee na jullit bi mooy ki nga xamante ni dafay suur ba pare dëkkandoom xiif naka noonu ilaajul kaafi li kulli marid képp ku feebar ci société jullit dañ laa war a faj dem na ba nga xam ne am na luñ daan wax ay awqaaf nga xamante ne waqfu dem na ba ca bay lislaam di toll ca diggam maanaam di yilif lu bëri ci àdduna demoon na ba ay hôpitaux yoo xamante ne nii sax dañ fa daan teg ñoo xamante ne ñi feebar te amuñu mbokk sax dañuy ñëw di leen assister di leen kii ak yooyu ñu leen di fay ci lool naka noonu képp koo xam ne amoo loo sol wala yooyu ñu defal la ko ba nga ñu defal la kifaaya yenn boroom xam-xam yi sax dañuy wax ne maanaam ci zakat nit ki ngay jox azaka da nga koy jox kifaayatu umru yaakaar naa su ma juumul ngirum imam Shafi'i yi la nga xamante ni moom dañ koy jox loo xamante ne ba muy faatu duutu laajaat muy lekk muy naan muy dëkkuwaay l'islam yamul foofu mais dafa am ay droit yoo xamante ni ci wala ay devoir yoo xamante ni képp ku am xaalis war nga koo génnee wala droit yoo xam ne faqir yi lañ ko war a jox ñoom ñoo koy yelloo ci xaalisu borom ñi am yi te bi ci ëpp ci yooyu mooy zakat xam nga ne yittewoo ñu ñàkk ñi ak ñi nga xamante ni dañoo néew doole moo tax zakat nga xam ne wàllu financement kese la mais ci arkaanul islam la bokk ci fonki l'islam juróom yi nga xam ne ci la bokk dem ba nga xamante ni Abu Bakrin Siddiq dañuy wax ne moom moo njëkk a def ab guerre boo xamante ni guerre ba la ko taxoon a jóg mooy pour sàmm àqi way ñàkk yi nga xam ne zakat boobu soo ko joxewul sax am nañ droit ki nga xam ne moo jiite jël ko ci yow par force kon loolu lépp day wane ne l'islam dafa yittewoo maandu jullit ñi nag war koo joxaat yitte ju mat sëkk nag muy maandu joo xam ne day dugg ci lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah